bismillah barke borom Touba épisode numéro 11 tuubal wahabis yi ci seen pas-pas bu bon bii ñuy saxalal suñu borom melukaan yu doy waar. tey maa ngi ci at taaliqul muxtasar alal xasidati nooniya al-alaama ibnu xaymil jawziya dafa bind ak xasidaam bu am nooniya am ku koy taaliq maanaam di ci commentaire. kooku mooy kan? fadilatu cheikh docteur Salih Fawzan mooy kooku ma leen tafal seen mufti bi nekk Màkka. moom ma ngi dund. boo ca demee page 322 daf caa wax yu doy waar di saxalal suñ borom côté endroit bu mu nekk. mu ne wal jihaatul maxruufatu direction bërëb yi nga xam ne xamees na ko. allati hiya te ñoom ñooy achamalu bët gànnaar maanaam au nord. wal janoob bët saalum au sud. wal charx penku à l'est. wal garb soowu mooy à l'ouest. nee na adamiyatu bi nisbati ilayhi yooyu amuñ de boo ko bëggee askanel suñ borom nekkut est nekkut ouest nekkut au nord nekkut au sud. huwa moom yàlla fii jihatil ulwi ma ngi ci wet goo xam ne nii day màndargaal ak kawe subhaanahu tudd naa sellam ko moom yàlla wa taala kawe na fii xayri jihatin maxluqatin déet muy nekk ci wet goo xam ne nii dañ koo bind. laa ilaha illallah ci yàlla danaa ko leeral foofu moom yàlla xaarijul jihati aji génn wet yi nga xam ne almaroofati yi ñu xam la. côté yi ngeen xam naan direction yi est ouest nord sud yàlla nekkut foofa. wa fawqa maxluqaat yi ma ngi ca kaw mbindeefam ya subhaanahu tudd naa sellam nga min jihaatin wa xayriha moo xam ak wet la wala lu du ak wet yàlla daal lépp loo gis ñu bind ko yàllaa ko féete kaw ma ngi ca kawam. foofu moom yàlla fii jihatin ma ngi ci wet goo xam ne nii ci direction boo xam ne nii xayri maxluqatin nekkut luñ bind. ay waa jile maanaam am na endroit direction boo xam ne nii fa la yàlla nekk waaye loola du yàlla moo ko créé. maanaam loola moo yàlla ñoo fi nekk ndoo woon yàlla créé wu ko. la ilaha illallah ay waa jile xam nga lii dafa weddi alxuraan. allahu xaalixu kulli shay'in yàllaa ko wax suuratu zumar wa huwa ala kulli shay'in wakiilun yàlla nee na maa bind lépp. waaye nag waa ji nee na am na loo xam ne nii yàlla bind ko mooy direction ba mu nekk endroit ba mu ne loola daal moom yàlla foofu moom yàlla fii jihatin ma ngi ci direction boo xam ne ni xayri maxluqatin kenn créé wu ko. c'est une direction qui n'est pas créée par Allah. ay waa ji la wedd nga alxuraan de pas-pas baa ngi nii seen mufti yaa ngi nii laysat minal jihaatil maxluqatin loolu bokkut ci direction yi nga xam ne yàllaa ko créé loolu fi la nekkoon moog yàllaa fi nekkandoo kon kay kooku yàlla moomu ko yàlla bind ko kon maanaam ay waa ji la wahabis yi lii nag moom weddi yàlla fi la mën a yem alxuraan wallahu xam allahu xaalixu kulli shay'in kii ne am na côté boo xam ne nii yàlla bind ko te moo nekk Màkka instant bii mooy seen mufti ba jamono ji sax daa jëm mag. laa ilaha illallah wahabis yi tuub leen kii da ngeen def mufti bi ngeen ne lu wax mooy alxuraan ak sunna. laa ilaha illallah pas-pas baa ngi nii kon épisode numéro 11 tuubal wahabis yi lii lañ fas de pas-pas yu bon yi lu ne la ñuy waxal yàlla nee nañ yàlla am na lu mu créé wut te mooy direction bi mu nekk endroit bi mu nekk. comme yow ni nga naan man maa ngi à l'est kii naan maa ngi au nord yàlla moom fa mu nekk du moom moo ko bind moom moo ko fi nekk ndoo woon ñoom ñaara fi nekk ndoo woon yàlla bind ko waaw yàlla daal fa la nekk mais créé wu ko. wahabis yaa ngi nii de yàlla na yàlla génn ci yéen yàlla na yàlla mere leen jërëjëfe borom Tuubaa. maa ngi gis yenn kaña yi di profité ci wax bi nga xam ne benn mbokk wax na ko ci lu xew diggante Iran ak Israël fekk boo xoolee lépp lu ko nar mooy haine bu yàgg bu ñu amal mbokk mi ci lu mbokk mi di leeral seeni pas-pas muy leer ci nit ñi ndaw ñi di màbb di génn ci seeni caaxaan yow di ñëw ci sunna yéen ñi taxawu de siiti seeni mbokk lañ da ngeen assumer loolu da ngeen ko assumer ndax saa yu ma xëyee dinaa la amal ab épisode ab campagne saa yu ma xëyee dinaa jël benn vidéo ci siiti borom xam-xamu siiti fa ñuy saagaat Abu Bakar Umar Ousmane ak fa ñuy saagaa yaay Aïcha di ko wax lu ñaaw naa jël seeni vidéo teg ko leeral ko seen photo yéen laa ci collage yéen ji la seeni mbokk lañ. bismillah barke borom Touba. léegi Alpha Mbaam Xoox nee na day attaqué sama sëriñ yu baax yi ñi mu taf ni nga xam ne ñu ngi liggéeyal lislaam liggéey bu am solo nee na yéey li ñu wax ne science yi seeni mbokki jullit lañ da leen di wan science yi saaga yi ñuy saaga saxaaba yi ba pare collage leen
ma ngay défendre Mor Kébé mu sànk moom nga xam ne nee na ma ngi leeral ñun suñu pas-pas ba tax ay nit di jógee ci ñun di dem ci li ñuy wax sunna ñoom loolu du dara. am na ñu jóge woon ci jullit jamono yu yónnent bi delluwaat ci kéefër ba yàlla naan inna lazina amanu summa kafaru summa zaadu kufran lam yakuni llaahu liyaghfira lahum wala liyahdiyahum sabilan aw kama xaala. loolu du dara jógee ci ñun dem ci yéen taxul nga baax daa tax sax nga gën a sànku rek yàlla moo namut ci yow ndimbal. loolu du dara léegi comme que da ngaa bëgg a wane chiites yi saaga yi ñuy saaga saxaaba yi di ci collage sufiyanke yi mel ni sufiyanke dañ cee ànd ak ñoom déedéet. saaga yi ñuy saaga saxaaba yi teewul ñu nekk suñ mbokki jullit dañoo juum ci côté boobu te du ñëpp ñoo koy def da ngeen leen di fenal rek. man dinaa ubbi sa téere sëriñ yi téere bii ma taf xam nga ko iqtidaaw siraatal mustaqim li muxaalafati ashaabil jahim minhaaju sunna an-nabawiyya bu ibnu taymiya danaa ko indi wax li ñu wax Seydina Ali saaga yi ak jiiñ yi muy jiiñ Abdullah ibn Omar ay biddaa ak yeneen bu ko defee nga tontu ci lu chiites yi wax saxaaba yi wax ngeen lu ko raw. bun base ñoom li ñuy takfiiree ñenn ci saxaaba yi naan dañuy def biddaa ak dañuy ubbi buntu bokkaale yooyu yëpp dinaa ko indi yow boo amee jom nga tontu ci bu dee am nga xam-xam. kon ñii duñ say moroom ñoom li leen yónnent bi wax la ñuy def mooy jullit mooy mbokkam al muslimu aqul muslim. yéen comme que gëmu leen li yónnent bi wax da ngeen di jël chiites yi def leen ay yéefar loolu seen problème la bu yamal xiyaamee ngeen dem lijjanti ko suñ borom waaye ñun suñ mbokki jullit lañ loolu nag wax ko taxut ñu ànd ak ñoom ci li ñuy wax saxaaba yi te du ñëpp ñoo koy wax ñenn koy wax. yaa ngi leen di fenal naan dañoo wax ne alxuraan matu du ñëpp ñoo koy wax te yow mii bu ngeen demee ci Sunan Ibnu Maaja wax nañ fa ne am na page ci alxuraan yoo xam ne nii aw béy moo ko lekk ba fi yónnent bi jógee lu tax leeraloo loolu lépp lu ngeen tuumaal chiites yi ma ngi ci seen téere yi. da ngeen a soof da ngeen a ñàkk fayda amatu leen lu ngeen wax kenn amatu leen benn crédibilité yow yóbbu jigéen Maroc ak def yëfi saay-saay kese nga mën may wax ngay xas ñi naan leen kaña yow xoola sa kanam gi yaa ngi niroog mbaam xoox moomu. kon maa ngi ko yemale foofu premier épisode incha allah suba ma wane sëriñ yi wahabis yi li ñu wax saxaaba yi ci wax ju ñaaw li ñu leen saagaat takfiir leen jiñ leen biddaa ak yeneen jërëjëfe borom Tuuba.